dikkati naa gatsa ga day le peuple quotidien nan man ci livraison à domicile la daal di mujjee Bougane Gueye Dany ci turbine yéeni kaay naan ci anam wu ñaaw lool ci anam wu sagalul sunu démocratie ci anam woo xam ni daal dinay wane ni Sénégal gii ña ko jiite cëm li am te des mooy départ président Macky Sall dafa war Bougane naan jële fi président Macky Sall saa si tembe wareef la nan ci daal di soobu ndax le Sénégal va mal turbine yéeni kaay naan kon Gueye bul sori démb day police bi ci boppam dafa daal di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko caxatee leader bu Pastef ci anam wu ñaaw lool Walf Quotidien naan ak violence woo xam ne wu metti la sax ñu koy def leader bu Pastef bi yéene kaay bi naan man ci wotoom la toog police de l'huître oto ba daal di koy toj ci kaw Sonko mu ne tekk rek muy génn di dem ngir defi conférence de presse ñu daal di koy gazé moom Ousmane Sonko libération yéene kaay naan man yemuñu faak moom de moom police bi gannaaw bi mu tojee huître otoom dafa daal di jël Ousmane Sonko embarqué par force ñu caxatee ko ci anam wu salte wu ñaaw Ousmane Sonko naan saa si tembe xeexa ci des ndax maa ngi ci présidence surveillée Mambay ñang naan kon sa place kaso la laas yéen kaay naan ni ki démb day force de l'ordre yi dañoo wane dëgg seen sañ-sañ ak seen doole wane ni it ne désordre moom bëgguñu ko ci réew mi 24 heures naan bëgguñu ordre ña ngay caxatee doomu jàmbur major Alioune Kandji ci l'observateur naan déet yéen day na ngeen ko jàngatee amee wu ni Ousmane Sonko ci boppam la ñu bëggoon assurer sécurité ngir nag ñu assurer sécurité Ousmane Sonko mii ñoom takk jëri dañoo waroon jël seeni responsabilité fexe nees ko génnee ci oto ba ngir jagatee yóbbu këram ndax nag mbir mi ni mu amee woon démb muy gendarmerie muy police Masor Kandiaye wax de responsabilité mooy escorter Ousmane Sonko ca palais de justice waaye tam escorter waat ko ba këram te mbir yi na mu doon amee démb faaw ñu exfiltrer Ousmane Sonko yóbbu këram turbine yéene kaay naan kon police bi dafa acharné wu ci Sonko mooy dëgg Masor naan ko ci l'observateur seen liggéey la ñuy def ndax nag protéger Ousmane Sonko bokk na ci seeni liggéey 24 heures yéene kaay mel ni ku naan kon protéger bi mujj na doon nag ak caxatee Alioune Tine naan dama am gàcce ci suñu démocratie fu mu mujjee Birahim Seck naan jëf ji war maaluñu te it setaluñu ci dénduk Afrique yaana maar naan lii ñuy def leader yu opposition bi waaye xel teey na ca lool Aminata Touré naan ko lu tax ñu tere Ousmane Sonko conférence de presse am bi day moom a jaaxal Abdourahmane Diouf naan Sénégal fi mu jaar bi yegg si fii wallahi waruñu woon delloo ginnaaw Bougane Gueye Dany naan nañu tojee vitre Ousmane Sonko ba nii la ñu salfaañee démocratie mu réew mi moom Bougane Gueye Dany ci l'indépendant yéene kaay naan li ñu def Ousmane Sonko démb gangstérisme d'état la tudd du lenn lu dul ab kidnapping te saa si tembe nag Sall ngaar dafa mel ni ku laalaake yegg na foo xam ni nii deltu ginnaaw dee dina ko jafe lool moom Bougane ci turbine yéen a kaay naan démocratie bu réewum Sénégal moo daal di jeex te kenn salfaa ñëw ko ku dul président Macky Sall géy naan kon na dem moom président Macky Sall na able saa si tembe day jëlee ko fi mooy wareef ci bépp sénégalais ndax nag loo ci manti dégg Bougane naan leen démocratie day mooy tëyam réew mooy sookul bi koy dëgëral te saa si tembe football nañ ko ale ndax nag ñi ngi ci régime boo xam ne dafa jàpp ay opposant di leen caxatee di leen salfaañe dem sax bay xotti seeni worma Bougane naan saa si tembe doole ji ñoo ko yor te doole ji ñi ngi koy jaay opposition bi waaye tam di ko jaay sax seeni askan di peuple Sénégal ñu waroon defuk bilang nag wane seenu jëf ngir sagal Sénégal tey jii defuñu ko doole la ñuy jaay seenu askan tey de ña nga xam ni xeex nañu ba Sénégal am démocratie am nañu gàcce ci li xew démb Bougane naan leen ña nga xam ne jaayante nañu bàyyi seenu bakkan ci réew mi ngir mu egsi fii mu egsi tey démb am nañu gàcce naan leen bépp sénégalais ni ki démb rus nga ni ñu salfaañee démocratie Sénégal ñaaw na image ba nu wan démb àdduna wërngal këpp rawatina Afrique ruslu na nañu jaayee image u Sénégal ni ki démb dootul jar Bougane naan leen cam Sénégal ndaw jeeg bu lamb te nag démb na mu def vitre oto boobee noonee la def diggam ak sénégalais yi saa si tembe mën na jéem lu ne waaye kolewaat mu daal di tàppalikoo tàpp Bougane naan mënatul nekk de ndax sénégalais yi ci boppam saa si tembe seen digg ak président Macky Sall jeex na le témoin yéene kaay naan kon ñaaw na bés bi le jour naan kon démocratie bu réewum Sénégal la ñu daal di caxatee critique yéene kaay naan kon rax ci dolli na ku ne ci boor boo mënti nekk di tëkkunte fàtte ni nag askanug réewum Sénégal ci boppam ñoo ciy ñàkk le mandat yéene kaay naan en tout cas défense bu Ousmane Sonko ña ngay xool nag nuñ tuumalee gaay yi crime contre l'humanité réew mi ko dajee naan maan laataa boobu jàpp leen ni Ousmane Sonko day ma nga ci présidence surveillée Bougane Gueye Dany ci l'évidence yéene kaay naan leen dara réew mi daala deltu ginnaaw ci wàlluk démocratie yéene kaay bi naan saa si tembe day moom président Macky Sall mi ngi ci tànkuk Abdoulaye Wade te mooy dëgg ñetteel bi mandat jaaroon na ca jaar na ca arrestation ba opposition bi Wade defoon na ko def na ko Walf Fadjri tëjoon nañ ko tëj na ko société civile bi di ñaaru doxalinuk président Macky Sall Dakar Times naan man en tout cas Ousmane Sonko day daw na ca ba muy ami tànk Mambay ñang ci source aanaan sama tànk yii dama ci dul deltu ginnaaw benn yoon ci lii may teg Ousmane Sonko même président Macky Sall bu ma ko ñaanoon ne ma boo bàyyiwul jóge ci gouvernement bi pare naa pour able Mambay ñang naan volonté gama amoon ba démissionné ci gouvernement bu président Macky Sall
bii laa amaat nag ngir wan askan wi naan leen Ousmane Sonko du wax dëgg Mame Mbaye Niang naan dara Ousmane Sonko na andi preuve am rek coow li jeex tribune yéene kaay jox kàddu Moussa Sow conseil spécial bu président Macky Sall Moussa naan saa si tembe des jeunesse républicaine bi pare nañu ñoom it ngir daal di songoo l'exclusive yéene kaay naan man Issakha Diop ministre ma ngay dal ci kaw Ousmane Sonko naan kon manipulateur nga te daañu dal sa kaw te bu dee li ngay woote dëgg la defoo waxoo dañu laa tuumaal jarut violence demal wuy ji yoon yóbbu say preuve ñu daal di leen di àtte Issakha naan violence gi ñu bëgg yee ci réew mi moo war a dakk réew mi réewub jàmm la waaye ko fi yee fitna nit ñi fekk la ci te day métti rek tribune yéene kaay naan konte ci ndaw yi nag lay gën a métti moom El Assane Sall naanati gaa yaa nga naan saa bu manifester amee ndaw yi la ñuy daal di génnee te moo ne day ñëy digle manifester dañu yóbbu seeni doom bitim réew mbaa ñu làq leen seen kër El Assane naan demee wunu de Sénégal dañoo am ndaw yoo xam ne saa bu coppite amee ñoo ko waral jaaral ci Diouf ñëw ci président Abdoulaye Wade ba tey ci président Macky Sall ndaw yee xeex démocratie ñëw ci réew mi waaye buñ amee nguur fàtte ndaw ñoo ñee tey jii xoolal ndaw ñi lu ñu am ci réew mi lu ñu def ci réew mi te moo ne day ku fi falu ñoo la xeexal ndaw yooyee tey ñooy fees ci manifestation gi ndax nag gisuñu seen bopp ci réew mi ñi ngi cim réew moo xam ni ku falu fàtte leen te boo bëggee falu jëfandikoo leen El Assane naan ndaw yi demaluñu kenn de seen bopp la ñu demal Sénégal loo ci manti déggit El Assane naan mooy réew moo xam ni joxul cër ay ndawam Le Soleil yéene kaay naan man lu fitna gi bari bu leen fàtte ni président Macky Sall day bàyyi na uyaa ma nga ca waxtu yi defuk bilang lox naan man Dakar dem di kiit a ngay bilang de directeur ba ma ngay xamle ni téeméeri fan gannaaw ak palam lu toll ci téeméer ak ñeenti téeméer ci bus daanu dikk lu toll ci ñeenti téeméer war a nekk ci circulation fii ak juin yéene kaay bi naan man Ousmane Sylla ngay moderniser tey taxawal programme zéro accident turbine yéene kaay naan man Diagne si mbengit ma nga ca diggante Pire ak Chérif Lo lu toll ci ñeent fukk ak juróom ciy dëkkaan te ay facture tongaloon leen Diagne si taxaw ca tundu xaali Amar Fall yëpp Diagne si taxawu leen gannaaw ba nga xam ne nag forage yu Ndindi Baal ga dafa taxawoon ay jàngoroy tout tànk tàmbalee juddu ca gox ba njiital ci waawoon ba faaw déqiwaat forage ngir askan wi it mën a am ëllëg bu ñoŋ le point yéene kaay naan man lu mu neex bu leen fàtte ni it màggal Kazu Rajab bi tey la ñu war a màggal Serigne Fallou Mbacké menn mi yéene kaay bi naan man Mouhamad Fadal doomu soxna Awa Bousso bi la ñuy màggal ka boole musoobe ak Mbacké la ñuy màggal tey doomu Serigne Touba bi jaay njureel jënd taalibe la ñuy màggal tey Kazu Rajab tey ca Touba ak lu mën a am mbokk yi nañuy ñaan jàmm te yendoo jàmm